bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummati. darsu bi mooy suñ darsum ñaareel ci darsu yi nga xam ne moom lañ jagleel njànginu imam Warsh rahimahullahu taala. suñu darsu bee weesu leeraloon nañ ci lenn ci dunduk imam Naafi' moom mi nga xam ne mooy sëriñu Warsh rahimahullahu taala. bañ noppee tamit toftal nañ ca baabul istiaada wal basmala. bu fekkee da ngay tàmbali jàng nooy tàmbalee ci diggante audu billahi min asheytaani rajim ak bismillahi rahmaani rahim, ak ndax da nga koy wax ca kaw ak ndax da nga koy yelu ak anam yi nga koy tàmbalee, yooyu yëpp leeraloon nañ ko. tey jii nag dañuy leeral inchaa allahu dunduni imam Warsh. kan mooy imam Warsh rahimahullahu taala, moom mi nga xam nag moom la ñuy jàng ab riwaayaam. suñu noppee kon tamit daañ ci toftal nag al basmalatu bayna suuratayni, basmalatu diggante ñaari saar. maanaam boo jeexalee aw saar war a dugg aw saar nan ngay def, ndax da nga jàng bismillahi rahmaani rahim ji ndax doo ko jàng. loolu mooy suñ darsub tey ginnaaw bi ñu leeralee lenn ci dunduk imam Warsh. Warsh mi ngi tuddoon Uthman ibnu Saïd al misri, kon misra la dëkkoon te mooy Égypte tey jii. ñu koy dàkkantale nag Warsh. kon Warsh du aw tur, aw dàkkantal la, waaye mi ngi tudd Uthman ibnu Saïd. moo doonoon sëriñu jàngikati misra yëpp moo doonoon seen njiit, doon seen kilifa, doon seen imam ca jamono yam fay nekk. mi ngi gën a jamono atum 110 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Égypte. mu daat fay bàyyikoo nag gàddaay wuti madinatul munawwara ca imam Naafi ma nga xam ne moom tamit moo doonoon kilifa ak madina ci jàng alxuraan. mu jàng ca moom alxuraan, tari ca moom nag ay kaamil yu baree bari. loolu nag mi ngi doonoon atum 100 ak juróom ndax moom mi ngi gën a jamono atum 100 ba mu demee ba atum 100 ak juróom ci la bàyyi ko misra gàddaay dem jàngi alxuraan madinatul munawwara. Warsh nag suñuy wax meloom dafa doonoon nit koo xam ni ku gàtt la woon, waaye doonu woon nit ku tuuti, ku xaw a am yaram la. ak ndaama la woon ku xaw a am yaram, waaye nag xeesoon pecc ba nga xamee ne sax daa mujjoon deru yaramam mel ne lu weex. wax nañ ni sax looloo tax Naafi' tudde woon ko Warsh, maanaam yaramam ni mu xeese woon ba xaw a jëm sax ci weex. dàkkantal woowu nag te mooy Warsh, wax nañ imaam Naafi' moo ko tudde. nee na moo ko gënaloon sax ñu koy woowee turam, ndax da daan wax ni sama sëriñ moo ma ko tudde moo tax mu neex ma lool. moom nag ci ak njàlbeenam doonu woon ab jàngkat, da daan yëngu ci leneen, waaye ci ak mujjam nag la góorgóorlu ci njàng alxuraan ak arab ba yàlla may ko ci mu xereñ ci lool ba am ci lii mu ci am. te ku ñu wax imaam Naafi' mooy sëriñam, loolu warta jaaxal kenn. jàngal na nag nit ñu baree bari. mën nañ cee lim ku ñu wax Ahmad ibnu Salih wa Daawud ibnu Abi Tayba wa Abu Rabi'. mën nañ cee wax ku ñu wax Abu Yaqub Yusuf ibnu Amr ibnu Yasaar. Abu Yaqub Yusuf ibnu Amr ibnu Yasaar, te moom lañ daan dàkkantale al Azraq. te kooku sax wax nañ ni moo bokk na ci ñi gën a siiw ci ñi nga xam ne ñoo jële ci Warsh. te dafa mel na sax ñu ëpp suñ gox yi ci tariqu Azraq, ci yoon wi nga xamee ni moom la Azraq jànge ci Warsh, yoon woowu la ñuy jànge ñun ñi. Warsh nag ku rafetoon am njàngin la, ku mënoon a jàng lool te neex kàddu. wax nañ ni su daan jàng ci Naafi' nit ñi dañ daan xëm ndax kàddu gu neex ak njàngin wu neex te daw yaram. mi ngi faatu atum 100 ak juróom-ñaar. bi muy faatu mi ngi amoon juróom-ñetti fukki at ak juróom-ñaar. ña ngi ko denc fu ñuy wax Xaraafatu Suxra, te ma nga nekk fee ca Qahira di capitalu misra tey jii. ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla yërëm te fay ko ci alquran ak ñooñ alquran.